sëriñ Mara ñu ngi lay ziar laal nga lu am solo ci diine de te boroom xam-xam yu bari dañ koy romb nii rek dama xamul ñàkk dégg diine la wala ñàkk jàng tafsir waaye boo xoolee wala taqrabu zine ji alxuraan di wax balaaxa da cee feeñ lool mooy bu leen jege njaalo ci boppam ak yi jiitu njaalo muy li ñaan les préliminaires ndax dañ naan an nahyu anil qurbaan ablagu min nahyi zina dañ naan alxuraan bu ñëwee jekki-jekk ne bu leen jege njaalo waxuma la njaalo ci boppam waaye bu leen ko jege loolu day wan ne tere googu mu tere làmbaale na njaalo ci boppam ak yi ko jiitu yépp ci xeeti muxaddimaat nga xam ne boobaa lam cay bañ mooy li ñaan ifsaadul firaash yàqub lal ak li ñaan ixtilaatul ansaab ay askan yu jaxasoo ak liñ naan dëjërle ci àqay suñ borom ak àqay jigéen ji ak àqay jëkkër ja ko war a takk bu dul yow ndax boo xoolee aaya bi danaan wala taqrabu zina ñaari yépp la tere njaalo ak lay jege njaalo loo xam ne nii dalay àggale ci njaalo lu mu ca teg innahu kaana faaxishatan mooy li ñaan baalixul xubxi loo xam ne ni bon gi dafa mat sëkk daa bon lool mooy lii mu tere jege lu jëm ci njaalo innahu kaana faaxishatan te da du yoon bu baax da du yoon bu baax te dañ naan maa yutawassalu bii ilal xaraami fa huwa xaraamun xaayida usul la lépp loo xam ca ngay jaare ba def lu araam loolu ci boppam dafa araam lépp loo xam ca ngay jaare ngir def lu farata loolu day farata kon yi nga xam ne mooy jiitu zina acte bi ci boppam ñoo yemuk araam ñoo yemuk bon ñoo yemuk mbañeel donte atte yi du bokk lañ cay gàll waaye mbon gi moom benn la alxuraan ñaawlu na ko lool nag boo koy xool ñiy wax loolu ñàkk a jàng diine da koy waral ndax da ngay gis jullit boo xam ne dem na ba 40 ans attey diineem xamu ko am na 50 ans attey diineem xamu ko loolu nag lu ko gën di ak doye di ak suufe ak réer kenn xamu ko muy appel vidéo yooyu ngay wax yi nga xam dañ ko def njëkk loolu tamit yooyu yépp ci biir aay bi lay dugg wala taqrabu zina bu leen jege njaalo ndax njaalo li muy mën a yàq ci société dafa bëri dafa bëri ndax ab sëy diggante ñaar ak ay suñ borom da cee ne moo tax bu amee nga gis baati yàlla yi la ñuy wax rek mu dagan kon suñ borom da ko jox war ma lépp loo xam baati suñ borom ngay jëfandikoo pour mu dagan rek suñ borom jox na ko orma moo tax booy gis am xar boo koy rey tudd yàlla ga rek wane ne suñ borom nga ko delloo rek lañ ca sàkku ab sëy tamit naka noonu ay baat la ñuy tudd daganal ko mu jeex te li ma doon wax askan yu jaxasoo yooyu da ci am ab lal kenn waru koo yàq gi mooy ñu yàq ko ci njaalo wala yi nga xam ne mooy jiitu njaalo waaye lu mat a waxtaan waaye la ci jiitu mooy ab sëy ku cay dugg dees la ko war a xamal lu ñuy jàng la lu ñuy waxtaane la waaw mayeb sëy war nañ caa def discours yoo xam ne ñoom ñaar jar na sax ñu woo leen waaye fii li ñu gis ay wukalaa la ñu gis koo xam ne da ngay yebal kee yebal kee ñu teewal leen waaye luñ war a jàngale ndax lislaam da koo jàngale nuñ ca war a comporté woog bàyyiwul dara ba jigéen gi di faatu wala góor gi di faatu waaye lu mat a waxtaane lu mat a yaatal la insha allah jërëjëf Mbàkke